ñu bayila nga présenté tour bi deug poste bi ak ban équipe ngay jouer mangi dëndu ci ak sant présenté man mangi ci do Khalifa Ababakar Mbay ci salami jugé latéral gauche jugé équipe nan AC défer instant nek équipe bo xamné kenn dootu ko présenté ci ties ñepp xam nañ waaw final bi ngeen ñak ko mu nek sa première finale phase nationale même su dé jouer wo tamit ci AC bobu nga bok ban jangat nga ci def sant yalla rek parce que match mom non la tuddu quoi parce que match mom ñett ci am da ngay gagner mba nga match ni mba ñu gagner comme kon nak bi mo suñ 3ème finale ñukoy ñak xagn na amna yeneen finale yo xam du ñak buñ ko démé yalla dinañ ko jox insha allah parce que ñu nak suñu morom ñofa nekk lool ñen ñi gën ñu premier tour ji na ci doone demi finale ñu la ci yalla togal ñu la dem ba finale dal koy perte ak équipe biñ dal lay ci dekkandu xagn na benen yoon buñ dématé yalla mëna def ñu am chance bi dal li mais gis nañ agay karok am nakar rek lu waral lol gis nañ nga triste lol lan mo waral lol ah non karok mom dina am nakar parce que kep ko xamne mom wuti nga amo bu fekke yow borom jëm deug nga di nga am la nakari parce que bo sañon bo de wuti da ngay am bo sañon bo wuti da ngay am te mu nek suñu premier final bo xamne moy suñu final phase nationale buñu sañon ko dañ nan RSA première année bu muy jël phase nationale agay mbay ma nga won te équipe ba buñu xalaté lol rek dañ am triste waaye nak du olof ndialal lu djuba djexul djogufa xagnna bi ci karam mo dakh insha allah rabb dama ko yalla dugal nañu demat benen final qualifier direct xagnna buñu demate dinañ ko djel bu sooy aha ngay lateral gauche ñu gis fa ñaar lateral gauche woné sen bop est ce que suñu dugalon di nga géré match ba gay lolu mom danaka mom moy djéj amna ndox ndax man danaka fepp fu mo manti nek rek damay japp ni man fepp mo manti nek rek damay japp du man ak kep ko fa manti nekkal man buñu ma dugalé na fa def li nga xamne mom moy ñe dañ ko fa def waye nak xagn nak soit mom moy do xep ko tu man na soit et toi bi dan soit ndu cotation ndu tout suite man nga tan te fek do bobal li nga baye mo gën fofu la nga tan mais man mom gëm na ngay wol no bopam de mais man mom gëm na na mom bu fekkon man ma fa nek billahi wallahi taala koku opportunité bobu mu am doon def lol koku kan ma fa nek waji ñu non ciakala xuma ciakala du ko mënu mu tuddu bu fekkon man ma fa nek côté gauche bobu xamna bu fekke amna lu muy def benen côté lo ko defé mais du ko defé ci sama côté bobu agay ki jël meilleur joueur phase nationale ngani su wo démarré won dang koy tiya gay parce que nit ku nek lepp loy def nga ci am gëm gëm koku waxuma la mom dong la mais ñuko daqa football ño xamne ay ñom Nicolas Ndion ak ay ni mu todi ay ñom Celestin Ndion ñom ñep bokku nak ñom terre te ñom ñep buma len di marquer lenn mo tax mo marquer len gëm gëm bo xamne amna ko ci ñom te buma amé gëm gëm bo bokku ñom terre yalla dimbali na ma ba lepp li nga xamne bëggoon la ko ci marquage bobu yalla may na mako ba fuma len nombo sax da len di toñ na len sa yeen kon ciakala dal ku la ko joxon nga zer ciakala ku mako joxon du dem fenn insha allah rabbi ko ci lepp li nga xamne sant na mako bu soba yalla gënal tim la la wax bu boba du am lu ko nakar ci jour bobu wa ki moy agay borom takale bi nak gaay ki mo takale won takale bu reuy bobu wër aduna mais agay xana ci phase de zone nak agay dina jouer insha allah rabbi man dal lepp lo xamne mom war na ma insha allah rabbi dina entraîner tangal sama barada dali taxaw heur buñ ma jëwelé rek ma xolé barada bi wa mais len sa dem ersa nak dafa bari bari beur lan mo lo pousser ba nga dem ersa non xam nga agay mom dafa nek nit ko xamne mom dalaka lepp lu mu dugg rek faaw ciow faaw ciow bari ci lepp lu mu dugg rek faaw ciow bari ci sama dem ersa presque dalaka dina wax ni dalaka transfert bobu non dalaka man mang ko su gis transfert bo xamne da nga demi sur rek presque danaka aduna bi yep na likoy yek fu tourner ñu naan agay ñila agay ñi di la gënal ay boy ersa ersa bi da moy amna way way bi nan la agay kañ nga am way agay ersa bi di jepi ki na way bi waaw di jepi ki na way presque danaka gaay bari amna ñu way kon dal na gaay xaar agay ersa ersa bi ren ji la fa dem mais xale bu gëna tuttu boko yew laj ko agay bu wax la kan moy agay amna ci ben match d'entraînement bo xamne ñu nak wal dal bari ñu 2-0 premier mi-temps deuxième mi-temps ñu dal di dugg yalla dogal égalisation bi ci man la joggé man ma récupérer balle bi dal di passe ñu passe excentré bi centré gaay duggal ñu paré boy yépp dal ma top agay ba bu jitt kërok ci tour bop sama dal boy ñoma ko don sunu jour bobu non jël jël agay da bok li nga xamne gënd ma motivé ba lepp lo xamne am nañ ko ci man yaakar ko bu soor yalla yaakar ko tassal ci man insha allah.